soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi naka la. Aminata Coulibaly. Aminata Coulibaly yaay soxnaay ki ñu téye. waaw maay soxnaay Siré Diallo waaw. lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne nii moom moo fi xew yoon daal di koy teg loxo boobaak léegi amu leen ci benn retour. Man de soxna si sama jëkkër la ñu mu ñëwee fii ba léegi gisuma muy dox yu ñàkk fayda gisuma ko lu si loolu teel a xëy guddee wàcc laa ko xamee foo gis Siré Diallo lu muy daw si këram lay dawee wante nag pexe yàlla ak dogalam kenn mënu si dara sam xol nag moo fees mënu fan lañ ko téye exactement fan lañ ko jàppee. fee lu mu tuddee sax fàtte naa tur bi sax waa cité kër góor gi déedéet du foofu fee la nu mu tuddee sax fàtte naa tur bi de. ginnaaw ba ñu ko jàppee ci manifestation yi la ndax dafa demoon manifester ji wala fu mu demoon. laay kooku du dox si yooyu ma ne kooku du dox si yooyu ay manifestation du mbiram sax du toog sax booy waxu politique billaay ma ne billaay. d'accord naka ngeen jotee xibaar bi ne sa borom kër googu yoon daal dina koy teg loxo. métti rek ma ne métti rek dama toog rek nekk ci kaw ba yaayam woo ma mu ne wax nañu di dañoo jàpp sa jëkkër si manifestation bi ma ne fan mu wax ma foofu ba léegi ñu ngi ci chaque jour yóbbu añ ñëwaat teguñu lii ni mu tuddee sax sama wolof nag moom moo leeru looloo tax ñun ñëpp la tëj nag ma ne ñun ñëpp la tëj yaayam mu ngi nii APR la chaque jour si ñoom awañaa la doon jaar wante léegi ba léegi mu ngi ni ma ne mu ngi ni waaw. ndax jot ngeen am avocat. waaw demoon nañu bay jël avocat wante dara ba léegi ma ne ba léegi. yaa ngi fay dem di ko seeti yaa ngi dem. waaw maa ngi koy dem maa ngi yóbbu añ chaque jour ma ne maa ngi yóbbu añ chaque jour dama koy gis. boo demee fekk sa borom kër ci yenn situation yi ki nga xamante ni moom moo la doon jàppale ci côté yëpp tey mu dem bàyyi fi njaboot ci ginnaawam ban yëg rek ngay am. métti rek ma ne métti rek bàyyi la fii ak njaboot bu sew ak sa kër ak sa lépp wante sant yàlla man sant yàlla loo gis rek xamal ne yàlla la lii ngelaw la rek dina génn incha allah man incha allah. mais seeti yan kàddu la lay dénk. xanaa ma toppatoo xale yi rek ak kër gi man ak kër gi. même bu wootee loolu la ñu wax mbaa yéen a ngi lekk yéen a ngi naan ma ne ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi def lépp dara ma ne dara lépp rek. d'accord ban message ngay lancé jëmale ko ci nguur gi ngir ñu jàppale leen ko. ko Macky Sall ano min an min kaldata ko min jiiɗi ko balla minen ko ɓuuri yawde e yaccade mo gaccu ɗum mo jijjintade hono ko joom galle te goto anda ɗum e ñakkude fulla ko gorko mawɗo kellifaɗo ala fijirde nde ɗon fijirde ala haydara min jiiɗi noon onon bandiraɓe wawɓe wallude min jiiɗi ballon min jiiɗi ballon min saabu ɗum min tampi ya garta woni muusi mbimi ya garta woni muusi ko accide min ɗo ko suwaɓe tohosɓe ko galle o accide min ɗo yummo ko nan ɗo hen konko woni mawɗo galle o min konko woni mawɗo galle o kono noon guila e ñamde ha e yarde ha e foof kono ko jambare noon gorko dariɗo oto kolte woni Tampara Seydi Diallo so Allah yóbbi ɓernde makko wallahi Tampara. Mama maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sama doom. tur bi naka la. man Aïssata Ba laa tudd. Aïssata Ba tey ñu ñëw seet si leen ci doon seen doom bi nga xamante ni yoon daf ko daal di teg loxo boobaak léegi amu leen ci benn retour te yan kàddu ngay sànni ci mbir moom. li ma si sànni rek tuuti la xam naa ne Siré Diallo demul dikkul te moom fulla ak fayda rek la fi nekkee man mun naa koo seede depuis mu nekk xale tuut tànk moom ak sama doom yi ñooy ànd waaye doxul lu bon waxul lu bon li mu xam xëy seeraasam ñëwaat nekk si këram bu subaawee nga koy gisaat mu génn di xëy bu wàccaatee si biir këram lay nekk tu taw daxawaalu fenn même si mbedd bi sax du si taxawaal xam naa nag ku baax la ku yor njabootam la njaboot gu mu yor nekkul ñu mu jur rek de nit ñi dañuy jóge ba dëkk ba ñëw fii moom moo leen di yor njabootu yaayam yor njabootu papa doxul si dara lu metti lu bon doxul si dara xam naa nit bu baax la waaye nag ñu ngi ñaan si yàlla teggil ñu lii ñëpp la metti ñëpp waa koñ bi yëpp la metti ni mu nekkee ni waa koñ bi yëpp la metti
nekk lu metti ngeen dëkkoon ak moom ci koñ bi ban relation ngeen amoon ak moom seen dëkkin comme dëkkin ay dëkkandoo. relation bu ñu amoon si Siré mooy Siré kaf ak ree rek la nekke moom xamul dara lu ñaaw kaf rek ak ree la Siré nekkee fii bu wàccee daal mun na ñëw si dugg si kër nuyu leen jàmm sant lu mu am mu may la ko moom loolu la xam loolu la nekkee loolu la xam yor yaayam yor bu baax yor rakkam yi yor bu baax kenn jooyul fii dara ñàkkul dara kenn jooyul dara mu ngi nii tabax këram ba mu baax depuis mu nekk xale bu ndaw la commencé tabax këram ba mu baax boo gisee lii nag dal ko mun na am ndogal la waaye doxul dara si lu metti moom nag seeraas lay liggéey foog mu yor njumtukaay seeraas lay liggéey kuy liggéey seeraas xam ngeen ne njumtukaay lay yore waaye nag ñu ngi ko jàpp si ay njumtukaayam yu dafa demoon seeraas dem jëli xaalisam ba pare nag ñu téye ko loolu nag moo tax waaye ñu ngi ñaan si ñu mag ñi ñëpp nañu ko dimbali ñu génnee ko deful dara waa deful dara. jërëjëf yaa merci beaucoup jërëjëf. maman maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay sant di la gërëm di la. bi naka la. Ndeye Guissé. Ndeye Guissé nga ne. xamee Ndeye Ndiaye ci Dalifort waaw. d'accord Ndeye Ndiaye ñu gën la xamee ci Ndeye Guissé tey ñu gis ne sa doom wala sax sa li nga xamante ni moo di sa sët yoon daal di koy teg loxo ci manifestation yi te yan kàddu nga ñu mën a sànni ci mbir moom. waaw avant tout sax maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw ndax bëggoon nañu lii bu yàgg mënuñu koo am ñu ngi taxaw ñu rafetal seen taxawaay man Dalifort ku ma ci dégg ku ma ci gisul dégg nga ma ndax bi ma fi ñëwee du tey muy sama doomu nijaay papam teel a gaañu bi papam gaañoo ndeyam bi du jooy mu ne ko yaay dee du jaasiir ndëgam maa ngi dund doo xiif doo mar sama rakk yi duñu xiif duñu mar Siré ci sunu loxo la juddoo ci sunu loxo la yaroo bu meloon naka su dul noonu kenn du fi teew bu meloon naka su dul noonu kenn du fi teew ndax am na ñoo xam ne doom yoo xamante boo ko juree nga gis melu kaanam lu mu am rek dangay wax danga ko koy yéene waaye Siré li mu am ni kenn yéenewu ko tey boo duggoon ci loñ dëkk baayam ak ndeyam fu mu juddoo ak ndeyam fu mu juddoo ak baayam fu ñu juddoo muy ci loñ nga laajte Siré Diallo dinañ la wax mooy kan tey boo duggee yendoo biir Dalifort nañ la wax ni moom mooy kan xam ko ci lu baax nag xam ko ci lu bëgg a teral ndeyam xam ko ci bëgg a teral ay rakkam xam ko ci bëgg a teral ay jabaram kenn xamewul Siré benn caaxaan du benn du ñaar ndax waaye nag yàlla moom lu mu def rek baax na xëy na lii ndogal la te ndogal bi day paase te dafa waroon a am lu war a am moom day am rek. ndax moom da ngeen ko xamee woon manifestation bu génnee mu génn manifester ji wala. Siré bu mu juddoo ba tey xamul politique sax Siré bu mu juddoo ba tey xamul politique moom liggéeyam la xam bi mu commencé xàmmee baayam handicapé la woon bi mu commencé la xàmmee la toog na baayam toog muy dem seera si liggéey di ñëw doxul dara ci caaxaan politique du ko génnee fi diggante fii ak fi jarul ko liggéeyam la toppatoo liggéeyam la gëm ci luñ ko xamee buñ ko xamee woon naka su dul noonu billaay duñ fi teew lu baax lañ ko xamal muy xale bu yaru xam ay baayam bi des fii biñ ko baayalee mi nekk fii sunu kër su mënoon dox ñëw mbaa nga mënoon dem foofu dina la wax dara ci moom waaye nag jaam moom il faut mu am ndog rek du tee du dara waa nguur gi moom ñu ngi leen di ñaan rek te yàlla tax ndax ñaan rek lañu am ak ku ñuy dimbali lañu bëgg ndax xale bu ndaw yor jabaram yori ay doomam yori ay rakkam ñu bëgg koo téye ku def lu bon ñu téye la waaye moom xëy na moom dogal yàlla moo ko dal li ngay liggéeyee nag ci ngay amee ndog ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla rek ñu jàppale ñu te yàlla tax ñu bàyyi ko mu dellu ci liggéeyam jàppale yaayam jàppale ay rakkam waaw doomu aadama nag moom ndogal rek waaw ndogal moo ñëw ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm di ñaan Macky Sall bu déggee suñu image bi nañ ci jàppale bu baax na xam ne nag du Siré la tëj de ñëpp la tëj ak waa Dalifort yëpp waaw jërëjëf